أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وخديمه أجمعين bokki ñi ngi sant yàlla bu baax di am mbégte di dalal fii ci Kër Niang site bi nga xam ni ñooy yëngu ci toppatoo jaar-jaari magi Sëriñ Tuubaa yi mel ni ki nga xam ni moo ko initié yi di Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Chouaïbou Mbacké ñu di ko ñaanal tawfiq ak taysiir ci xalaat yu rafet yu rëy yi nga xam ne am na ko ci toppatoo liggéeyu maamam Cheikhul Khadim lii di ak fànn ci toppatoo googu ndax mi ngi koy toppatoo ci anam yu bari ci saytu njàng ak jàngale ci saytu liggéey ci saytu taalibe yi ci anam gu ne waaye nag tey mu feeñaat ci geneen anam muy anamu toppatoo ak fàttali li nga xam ni Cheikhul Khadim liggéey na ko ci nit ñi ndax Cheikhul Khadim mission mooy mission yonante yi te ka ci mujj mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu leeraloon ni la ko tax a jóg mooy tajdiidu daawati nabi sallallahu alayhi wa sallam ni lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu ku ne xam na ne lislaam du am luñ naan daa màggat ak yëf waaye déggin wi ñuy wax mooy yeesal lislaam mooy fekk li nga xam ne dañ ko caa tàbbal te bokk ca ci ay bidaa ki yëf nga sànni ci àll ba Sëñ Tuubaa ci loolu la nekkoon fekk li nga xam ne dañ ko caa bëgg a génne te muy dëgg dëgg yëf ya di njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu bëgg ko sàggane nga indiwaat ko ba ñu xam ne mi ngi nii tajdiid bi moom du génn loolu liñ bàyyi itam bokk ci ak liñ ci bëgg a génn itam bokk ci ku liir Cheikhul Khadim ni muy doxalee ci léppam génnul li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci tekkil ñu alxuraan bañ dégg ko bu baax a baax waaye ahadisu nabawiya yi nga xam ni mooy tax ñu mën a xam fu ñuy teg suñu tànk muy firi alxuraan yan yi loolu ci la Cheikhul Khadim nekkoon loolu nag da cee fekk Sénégal am nu mu tëddee woon waaye mu jóg nag ngir dimbile leen ndax ku ne xam ne ni kat génnam gi li taxoon mu def ko waxutoon ne dara moo ko tax a jóg xëy na suñu borom dana ko jox ay daraja dolli ko bu baax a baax waaye nag ràmmu aw nitam moo ko taxoon a jóg kon mission bi moom leer na shafaa la kon shafaa boobee nag fam jamono tolloon mu fekk leen fa ñam ci àndaloon dimbile leen jox leen ay mission ñoom it ñu dem toog di ko tasaare ku jëgaat di fàttali seen biir nga xam ni buñ leen dégloo xam ni ci lii lañ nekkoon lii lañ yaroon seen njaboot kuy fàttali loolu ku ne jàmbaar nga te ku mat a ndaw nga moo tax kon jërëjëf Sëriñ Abdou Samad ci liggéey bu am solo bi nga xam ni moom ngay liggéeyal sa maam ndax lislaam moom lépp fàttali rek la ndax yépp def nañ ko waaye fàttali dafa war wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin fa dhakkir in nafa'ati dhikra su ko defee kon tey nag ngeen ñëw fii ci ëttub sëriñ Modou Fadiama Niang ñu toog fi nag ak xalifaam bu tedd bi di sëriñ Maam Baara Niang ñi nga xam ni moo toog jataayu sëriñ Modou Fadiama
waaye moo toog jataayu baayam sëriñ Modou Khari mi nga xam ni moo doon xalifab sëñ Ahmadou Fadiama Niang ñu di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. ci suñu càmmoñ nii sëñ Abdou Aziz di rakkam di jëwriñam moom itam moo toog noonu. ci suñu ndeyjoor doomam sëñ Modou toog noonu di ko ànd ak sëñ bi ci di ko jàppale ci yu bari waaye nag ngeen gis ne it sëriñ Lamine Niang mi nga xam ni mooy doomi sëriñ maam Xaadu Niang muy rakk sëñ Cheikh Niang xalifa bi nga xam ni moom la fi sëriñ bi wutu di ay ndaw yu sell yu bëgg lu baax nekk ci jàng ak jàngale di sëtaat di sëñ Modou Fadiama kon niñ leen ko waxee rek ñooñu ñooy ñi teewee jataay bi muy sëñ Jili moom soxna Maymuna di sët moom it ci kër gi ñu leen ko leeralee léegi waaye it ki nga xam ni mooy Alaaji Maam Bay Ñang yore kàddu sëriñ bi nekk it conseiller ci communauté rurale bu Touba moom it mi ngi teewee jataay bi loolu lépp it sëriñ bi day wane ni bég na bu baax ci li nga xamante ni initiative bi sëriñ bi jël ngir leeral ko su ko defee kon daal ci gàttal ñooñu mooy ñi fi teew incha allahu taala fas yéene def liggéey bi nga xam ni moom la sëriñ Baara santaane ñu wax leen ko nag Kër Niang fu yàgg a soosu la ndax sëriñ Modou Fadiama la fi sëriñ Touba yabaloon danañ ci ñëw ci kanam waaye daal gis nañ ni ci bindkat yi nga xam ni ñoom yu bari du leen ëmp dañ koy topp ndax dat yi neexuta am waaye nag gis nañ ni sañcu Kër Niang nee nañ jiitu na 1895 loolu it ñu ngi ko sukkandikoo ci mbind yoo xam ni ki ñuy wax Éric Rosse ci académie boo fa demee da nga ci fekk loolu bi muy wax taarixu Touba ñu tuddee Touba tudd li ko wër quartier yi tudd na Guédé tudd na Kër Niang waaye dafa wax ni fondé nañ ko ci côté 1895 njëkk avant 1895 kon bi date mënuñoo wax ni date sàngam la waaye daal 1895 moom fekk na mu fondé wu kon nag xam naa li ñuy def mooy bàyyi kàddu yi nag ak sëriñ bi ak auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw nuyoo beeg siyaare bi ñi ngi tënk suñu nuyoo rek ci nuyoo suñu bàyyi sëriñ Jiili nuyoo bi lépp rafet na di sant bu baax ci teewaay bi ak boole gi ñi boole ci mbir mi tey ñaan suñu boroom mu defal ñu ndimbal ak làmmiñ wu leer ak dënn bu yaatu ba li ñu sàkku ci ñun ñi def ci suñu kem kàttan ci barke Seexul Xadiim sëriñ Modou Fadiama de suñu ko bëggoon a xam waxtu wala niñ koy xamlee rek ci njëlbeen mooy bu dul dara daal ci gàttal rek taalibeeb sëriñ bi la woon laneen lu mën a doon rek da cee wàll si waaye léppam sëriñ Touba la su dee ci wàllu bokk ak askan nga xam ne kenn mënu koo ñàkk da tàmbalee ci suñu maam aadama ba ci suñ jonn tey yi lu nit baax mënoo ñàkk foo bokk ci ñaari wàll yépp lool rek moo tax ñiy tudd ak bokkam nag bokk gi ñu ci gën a yitteel mooy bokk gi mu bokk ak sëriñ Touba ndax ba mu bokk gu doon ak sëriñ ba mu dikk keneen bokk gu mën a doon rek googu dafa mel ne donte am na njariñ waaye nag ñun gi ñu safoo ak di ko ndamoo mooy bokk gi mu bokk ak sëriñ Touba ndax kenn ku ne nee na ngéej am loo bokk ak sëriñ bi ndax loolu
ndam la loo xam ne rek ku ko yàlla defal war nga cee sant yàlla bu baax a baax. bokk gi mu bokk ak sëriñ bi nag ci wàllu waajur ak wu góor ak wu jigéen lépp da cee bokk ak sëriñ bi. xam naa ñu njëkk a tàmbalee ci waajuram wu góor di maam Baara Xujja Tafsir Ñang moom nag naka jekk dafa mas a wóllëranteeg sëriñ bi ci bu yàgg-yàgg ci ay waajuram, ndax dañuy wax ne moom maam Baara sax waajuram wu jigéen wi ko jur di faa sànqe soxna faa sànqe moomu soxna gàdd mooy waajuram, soxna gàdd moomu soxna Awa Dikke Kamara mooy waajuram, soxna Awa Dikke Kamara moomu nag mooy waajuru soxna Ndumbe Sànqe muy waajuru maam Astawaalo. waaw kon xam nga ne mook sëriñ bi yàgg nañoo bokk ay doomi mën nañoo wax ne ay doomi nday lañ ci wet googu. su dee ci waajuram wu góor woowu di maam Baara Xujja ci lu siiw loo xam ne déggee naa ko ci mag mu jëkk Jolof, soxna su damay fàtte tur wa ñang la sant ci waa Jolof la. nee na ba muy jàng ca Bamba Moodi ca Saalum ca maam Ahmadou Bamba Sàll mook maam Mor Anta Sali ñoo fa bokkoon di jàng ba benn lal buñ daan tëdd sax ñoom ñaar ñoo ko bokkoon. ba maam Ahmadou Bamba am na ñaari wax yu siiw yu waxoon ci ñoom yoo xam ne rek moo jëmmal tey li xew lépp. kon kóllëre ga foofa la tàmbale woon ba ku ne xam ne foofa la kóllëre ga tàmbale woon ba suñu maam Faajama Baati ci lu wér wax nañ ne maam Mor Anta Sali moo ko njëkkoon a denc, ndax ñoom ñaar ay doomi baay lañ. ndax maam Saxit Soxna mooy waajuru maam Faajama Baati, maam Balla Xaysa di waajuru maam Mor Anta Sali, ñoom ñaar ñi bokk maam Maharam, kon ay doomi baay lañ. moo ko njëkkoon a denc, ginnaaw bi nag ci la ko jébbal maam Baara Xujja mu am ci sëriñ Moodu Faajama ak ay bokkam. su dee maam Faajama Baati moomu ni mu bokkee ak sëriñ Moodu Faajama wax naa ko léegi, ni mu bokk ak sëriñ bi wax naa ko léegi, ndax maam Saxit Soxna Buso ñu gën koo miin ci Sayar Soxna Buso mooy waajuram, maam Maaram di waajuram. maam Saxit Soxna moomu moo Ahmadu Soxna Buso ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadu Soxna Buso mooy waajuru maam Astawaalo, muy waajuru maam Jaara muy waajuru Seexul Xadiim. ba tey tamit kon ku ne xam ne ne foofu ak bokk feeñ na fi. ba tey tamit maam Saxit Soxna Buso moomu bokk ak maam Balla Xaysa muy waajuru maam Mor Anta Sali, ba tey ñoo bokk maam Maaram. kon nga xam ne ñoom seen lépp ñoo mas a jaxasoo ci ak bokk. moom nag dañuy wax ne waajuram bu góor woowu dafa gàddaaye woon Jolof ci jamono yu yàgg, dikk Saalum sanc fa ab dëkk ci ginnaaw Kaffrine tuddee ko Xaafiya Saalum. ba tey yaakaar naa fa la tëdd, ku fa dem danga ko fa fekk. fa nga koy fekk mu tëdd mook maam Mati Buso muy waajuru maam Jaara Buso, ndax ku ne xam ne ne maam Baara moom moo yoroon maam Mati Buso ba amoon ca ak njaboot. ñu miin ca maam Njoogu Ñang, miin ca Malaamin Ñang mii maami sëñ Baara mii toog di xalifa bi tey ji, ndax mooy waajuru soxna Busa Ñang mi waajuru sëñ Baara mii. ñoom ñaar ñi nga tëdd foofa ca Aafe Saalum, ku fa dem da nga leen fa fekk. foofa la nekkoon nag nekk fa kilifa gu mag ci yoonu Tiijaan, ndax booba ku ne xam ne ne yoonu murit sosoogut. mu nekk fa kilifa gu mag di woote di jàngale di yare bu baax a baax a baax. su dee maam Moodu Faajama dañuy wax ne foofa la gane jamono. maa ngi ko déggee ci làmmiñu sëñ Alaaji Ñang bu Ngeet bi nga xam ne waajuram ak sëñ Moodu Faajama ñoo bokk benn baay, te samay maam Góor Saane Ñang ci làmmiñam laa déggee loolu. mu ne foofa la gën a jamono, te moom ku ne xam ne ku xamuk mbokk la te di ko dox te bëgg ko lool. ñu sax seeti woon nañ ko fi ba
ngeet foofa mu waxal ñu lu bari ci wàllu mbokk. foofa la gënee jamono ci atum 1851 52 loolu soo demee ci téere sëriñ Alaaji Mbàkke xaadimul xadim da nga fa fekk mbind moomu. foofa la gënee jamono yaroo ci loxoy ñaari waajuram yooyu. fa la jàngee alquranul karim ba mokkal ko ba bind fa ay kaamil. fa la jàngee xam-xam timit ci lu bëree bëri wax nañ ne nag moom dafa amoon ak ràññiku lool ci waajuram woowu ndax dafa am fu mu ko tegoon ndax su dul rek mbaax gi ko yàlla dénkoon waaye nag ku ne xam ne ak mbokk day xeeñ ndax ñoom ñaar ñooñu su ko jurutoon timit ba tey day nekk nijaayam ci wet ci wet mu bëggoon ko lool fonkoon ko lool dégg naa di foon ko ab xeej ci doomam yi ba sax daana ko wax ne ko waxtu mu fi bàyyi ko na nga ñibbi sa kër ndey te mooy fan mooy Mbàkke mooy sa kër nijaay rek na nga fa ñibbi mooy Mbàkke. dañuy wax ne loolu mooy sababu bi maam Baara nelawee mu gàddaayee Afi Saalum booba fekkoon na sax mu samp kër ci lu wér sampoon na kër ndax maam Njoogu Mati bi mu fi bàyyi ko soxna Xari Busa mi mu fi bàyyi woon di doomi sëñ Buso bi soxna Xari Busa moomu sëñ Moodu Faaja moom moo ko dëkkoo woon ba amoon ca juróomi bant yoo xam ne ñoo nekkoon rakk ci sëñ Baara Ñang mu gedde juróomi bant yooyu yàlla dafa weddi ginnaaw bi nag ci la yeewi waa kër gépp dikk fekk ci sëriñ bi nijaayam Maam Mor Anta Sali la fekk si woon ca Pataar ngir la ko baayam digaloon ne ko su ma fi bàyyi ko na nga ñibbi sa kër nijaay ba mu dikkee continuer foofa am njàngam ci Maam Mor Anta Sali ba Maam Mor Anta Sali bàyyi koo fi mu continuer am njàngam ci sëriñ bi di jàng foofa sëriñ bi diir ba mu yor daara ja ba yàlla dogalee nag mu wooteem bu siiw booba tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor niki fan yi ñu nekk rek ca Mbàkke Kajoor ci waxoon ne ku fi njàngum kese indi na nga dem seeti faneen waaye nag ku fi njàng ak laneen andi te mooy yàlla jëfe li nga jàng te yàlla tax kum fi andi nag moom booba mën ngaa toog ñu ànd ma ak yow. moom nag dañuy wax ne booba dafa fekkoon ñaari version dikk na ci ndax soo demee ci téereb sëñ Abdourahman Lo mu sëñ Moustapha Lo mu sëñ Daam Abdourahman wax na ne booba dafa fekkoon sëriñ Moodu Faaja ma génnoon ñii wax ne dafa yalwaani woon ngir andi ci daara ji am na ñu ne dafa fekkoon mu jàngi yenn xam-xam yi fa ñu tuddee Ngéeg Faal ndax booba am na yenn xam-xam yoo xam ne sëriñ Ngéeg moo ko doon jàngale foofa mu àndoon ak sëñ Mbàkke Buso ak ñenn ñi dem mottali seen xam-xam foofa kon ñaari version yooyu moo ci dikk loolu moo tax ci àjjuma joogi sëñ bi woote woon boo fekk ko fi ca samedi ji nag ca la dellusiwaat ba mu delsee sëriñ bi ne ko Ahmadou Fadiama ndax dañuy wax ne dëgg naa maam Cheikh Mbay sax Kabir daana wax ne man ak Ahmadou Fadiama ku dul maak Ahmadou Fadiama dangaa gis sëriñ bi mu xeeñ la lu baax lim yor nga dem fekki ko waaye maak Ahmadou Fadiama moom sëriñ Tuubaa moo ñu woo ci boppam moo ñu wool boppam maam Cheikh Mbay Kabir waajur Sëriñ Sam Mbay daana wax loolu maak sëriñ Modou Fadiama sëriñ Tuubaa moo ñu woo ci boppam ndax ba mu dikkee moo ko laabire ne ko Ahmadou de am na lu xew sa ginnaaw mu ne ko Mbàkke lan la mu ne ko xanaa jaayante mu ne ko lan mooy jaayante mu wax ko la ca ne te mooy jébbal sa bopp yàlla rek te jaare ko ci ku la fa mën a yóbbu te xam ne njàngi téere yi baax na waaye nag ku ca nekk rek te bàyyi waneen yoon wa mën naa am sax soo moytuwul mën na laa yóbbu faneen mu ne ko de li gën a gaaw daal am njàng kese te mooy rek soobu yoonu yàlla la nga doon jàng nga di ko jëfe ci gàttal loolu mooy jaayante rek te jaare ko ci ñaari loxo yi ku egg ci yàlla te mooy moom sëriñ bi mu ne ko jaayante man mi nga xam ne doomi soxna la ndax ñoo bokk seen bokk gi xam na ko kon wax ko am njàngam ndam dimee lépp mu ne ko loolu de baax na mu egg ba ci ay waxam sax ci ne ko man de malaaka yi suñu boroom yi
suñuy diyante sa xaras dama koy dégg. loolu ñun ñëpp miin nañ ko ci nettali dëkk bi si suñu kilifa yëpp waxtu ne dañuy nettali li mel noonu. mu ne ko waa dégg ndéede baax na waaye nag suñuy diyante nga fekkee ko wala ñi woo la moo ko gën. booba nag ci la xam ne ndeke am na ku ko sut, ci la ko jébbal boppam daal fas yéene ànd ak moom ci liggéeyam ba sëriñ bi woote rek ca suba la. soo demee ci nettali si Moustapha Lo boobu day wax ne mooy juróom-ñetteel bi njébbal ginnaaw suñu aada bëgg ak ña ca topp, nga xam ne ñoom ba ñuy jox sëriñ bi seen bopp dañ ko joxoon ngir yàlla kese rek kese ndax soo demee ci téereb sëñ Maam Mor Mbàkke am di bi nga xam ne magi sëñ Jili Mbàkke bi moo ko def, ñu koy tuddee Rihlati ila Cheikhil Khadim, day wax ne sëñ Mbàkke Buso da doon séddale murid yi ñetti xaaj. dafa wax ne xaaj bu njëkk bi ñoom mos nañ caf ko sëriñ bi fontu nañ ak xetam te mooy njëkk a jébal seen bopp te yàlla dong ko tax. mu ne xaajum ñaareel bi mooy li tàmbalee nag ki bi sëriñ bi jugee ca tukki ba jaar Mauritanie jaar ci yéen Jolof, ñooñu moom fontu nañ xetuk sëriñ bi waaye mosuñ caf koom, lu na xaree dégg la. soo demee ci ñu fekki woon njaareem ba ci suñ jonni tey dafa wax ne ñoom moom mosuñ caf ko sëriñ bi sa xeeñtu woon xetam. loolu nag nee na Sëñ Mbàkke bu sa moo ko nettali. kon nga xam ne moom ba muy jox boppam sëriñ bi yàlla doo nga taxoon mu jox ko. te doo demee ci téere sëriñ Moussa Ka bi muy tuddee damay fàtteeti tur wa sëriñ Modou Xari Mbàkke Pofti mi laajoon na ci sëriñ bi lu mel noonu, waaye même tontu bii rek loolu la ko tontu. lii la ko tontu mooy ña njëkkoon a joxe seen bopp daal yàlla doo nga tax ñu joxoon ko, ndax booba séentuñu woon dara. Bàmba ji li ci xew lépp booba dara amagu ci, yàlla doo nga taxoon ñu jox ko seen bopp. kon mooma ca ñooña ca la ko yàlla boole woon te li alxuraan di wax was-saabixuuna as-saabixuun ulaa'ika al-muxarrabuun. waaw ña njëkk daal raw nañ moom. kon daal alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi jottali kàddu gi sëriñ Jiili